nañ loo jël rek teg nañ ci ñoom ay daan waaw góor jigéen daal ñu ne nañ ko bàyyi nii wóorul quoi parce que dafa sensible bu ngeen fi voté ab loi buy sanctionné góor jigéen nit mën naa génn rek ñu jàpp ne dafa xaw a efféminé ñu dóor ko mais ñii ñoo bëri caaxaan waaye yow boo ne ku sàcc nañ teg loi sàngam kenn du sikk sàkk dañ naan waaw c'est normal mais duñ wax ne ah mais est-ce que musoo bon munoo gis nit ku téye benn xar di dox ci mbedd mi rek nga jàpp ko ne da koo sàcc kenn du xalaat loolu de kenn du xalaat lool boo ne nit ku agressé nit buñ ko jàppee ci kaso bi nangami at la war a tëdd kenn du xalaat ne non est-ce que mënuñoo gis nit di daw téye benn téléphone rek ñu jàpp ne da koo sàcc ñu dàqi ko dóor ko kenn du xalaat lool boo ne góor jigéen nañ ko wutal loi bu sanctionné ñu ne noo wóorul dañuy bañ boo gisee góor gu xaw a efféminé rek ñu dóor ko mu dee lii mooy lan kan moo wax ne da ngeen di war ay góor yu efféminé di leen dóor ñoo bëri caaxaan lan moo tax moom loi du tege ci kawam ñu ne balaa loi di tege ci kawam foog ngeen leeral ko te li ma jaaxal Donald Trump kenn laaju ko yan góor jigéen nga sanctionné kenn laaju ko bi mu ko sanctionné ñëpp ko xam dafa ñëw ne day dakkal agenda góor jigéen genre du amati financement yi fay dem dootu fa dem kenn laaju ko yan góor jigéen ngay wax yu efféminé wala yu nàngam parce que ñëpp xam nañ fi financement bi jëm kon loolu ay tappale la kenn waxul nit ku efféminé kenn waxul loolu nit koo xam ne xëy na ay cëram dafa xaw a nooy wala baatam bi dafa leeb mu xaw a mel ni jigéen loolu souvent bind lay doon wala nit ku sàggan yaroo ci ay jigéen mais loolu dañ koy jubbanti rek mbaa nga bàyyi ko nga xam ne nattoom la góor jigéen ñëpp ko xam mooy góor goo xam ne moom dafa ne góor lay sëyëg loolu ban tolérance moo ci war a am ponkulum góor mu ne moom góor lay takk gis ne jigéen mais góor la soxla di sëyëg moom yegg ci osé ne léegi ñoom dañ koy sax def ni ñuy defee couple góor ak jigéen quoi maye leen mu mel ni ñu ngi ci sëy mu légal ñu uti ay loi yu leen di garantie loolu mais loolu ñëpp xam nañ ko lu tax boo ko posé rek ñu dem indi ñiy damm loxo teg te xam na ne ñu ëpp ñi ñuy sanctionné ci ñooñu ñoo la gën a baax forme ci yaram boo taxawoon solu ñu taxaw solu bu ñuy xalaat góor jigéen mën na am sax yow la ñuy gën a sikk sàkk te ñoom nëbbuñu ko fii lañ koy nëbbee mais ci biti kenn nëbbu ko agenda bi ñëpp ko xam ay financement mi ngi jógee canadien directement di dem ci association yooyu loolu ñëpp gis nañ ko gis naa député bu ci bind wax na dafay laaj gouvernement bi agenda bii financement yiy jógee canadien yi di ñëw ñu koy financer directement couple góor jigéen ñi mais pour lan la lu tax mais fi muy jëm ñëpp xam nañ ak lu tax ñu leen di financer waaw lan moo tax góor ak góor di sëy kenn financé wu leen xaw ma góor ak jigéen di sëy kenn financé wu leen góor ak góor di sëy ñu ne nañ leen financé kenn xamul lool financement yaa ngi ñëw ñu ne dañuy dooleel góor jigéen lu tax joxuñ ko ñi nga xam ne dañoo ne ci ay couple yu légal yu àddina yépp xam déedéet mais ay couple contre nature ba defee ñu ñaan yàlla mu musal ñu ci seen pexe yu bon yooyu ba nga xam ne danañu xam seen bopp xam fu ñuy yem yàlla may ñu kooru jàmm defal ñu tawfiq ak taysiir asalaamu aleykum wa rahmatullah